mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen Trio Production bu fekkee gan nga ci page bi ñu ngi sàkk ci yow nga abonné nga activer cloche de notification bi ngir bépp vidéo buñ dugalati rek nga mun ci jot saa si jaajëf. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidil wujudi wa alami shuhudi sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyu seen rajo Rewmi FM 88.7 di fare si technique bi di Demba Diallo di nuyu suñu auditeur ak suñu auditrice ñi ñuy bàyyi xel ci département bi am boo yëpp ñu ñàkk ñu tudd ay kër kilifa nuyu leen fa tabarakallah jiital si kilifa yooyu ay yi nga xam ne ñoo jiitu si kanam manabiri waaye teg ci tamit ñi nga xam ne ñooy asatise yi comme ni ngeen ko déggee di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàjjene émission bi di bàyyi si émission bi ñii di mag ñii di sëriñ ñii di rakk ñii di oustaz bu ko defee di nuyu ñëpp xam naa di jéem a jiituwante waxtu rek fa tabarakallah tey ñu am fi gan gu tedd gu màgg gan goo xam ne boroom xam-xam la nekk baayis nekk gëstukat nekk sëriñ daara jógee ko ba ñàpp Balla fa tabarakallahu di Cheikh Abou Bikri ñu Jaw nekk yaraatekat tamit ba tey ba defee di jaar di nuyu tamit suñu soppe Cheikh Balla Touré li nga xam ne moo ñu xamale ak moom di nuyu suñu beneen soppe foofu ñàppa di Cheikh Ousmane Kane ñu xamante woon ca daara ja fa tabarakallahu di nuyu waa ñàpp yépp ak mboolem ñu dëkk tund woowu ñu wàcc ba si kër Serigne Ba seen mbokk ya ba si kër Massar wàcc ba Nioro bu defee noonu la ñuy ziyaara tamit mbokk moom nga xam ne xamante woon nañ di Serigne Saint Kane fa tabarakallahu di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye ñu fàttee nuyu tamit waa kër gi bu ne waa kër gi mën nañ ko jox DG Mame Malick mu wàcc ba si suuf joxal ñu ko léegi ba si mboolem koo xam ne rek mu ngi si kër gi nekk journaliste waaye mboolem personnel bi nga xam ne ñooy liggéey si kër gi bàyyiwuñu kenn xam naa comme niñ ko waxee rek du ñu guddal bëggoon nañu tudd tur par benn suñu auditeur ak suñu auditrice waaye dañ koy leb ba si mujj incha allah gan li ñu am nag mu war a waxtaanee point bu am solo ñu koy tuddee tasawuf buñ ko waxee am nañu ko mën a tuddee jurisprudence am nañu ko mën a tuddee tamit naka noonu soufisme bu ko defee mu nekk loo xam ne lu am solo la si dundu nit ki mu xam lan mooy tasawuf gan gi ñu am nag incha allah si loolu lañu fas yéene waxtaanal bu ko defee Cheikh Abou Bikri Jaw ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum bismillah. macha allah alhamdulillah a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal khaatimi lima sabaqa naasiri al-haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المعبر ولتعطفي بنظرة لنا بظفر وبعد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. mbokk yi gannaaw sant yàlla ak julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi déglu rajo bi ak foo munta nekk di ko déglu muy FM 88.7 kon ñoo ngi nuyu képp koy déglu rek jaar noonu rek di nuyu waa kër gi dalee ko seen njiit
seen directeur ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu ñu fiy liggéey ñëpp di nuyu oustaz Ndiaga Dramé macha allah moom mu ñu dalal tey ji ñu ngi koy nuyu bu baax waaye di nuyu it comme ni ko waxee maam Balla Toy mi nga xam ne moo sabab daje gi tey di nuyu ñu ànd ak seetkat ñi ngi ànd ak moom Aliou Touré ak Ngeen Diouf teg ci nag di nuyu waa ñàpp bale yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk ba ñi nga xam ne seen xol ñoom ñëpp ak seen njëm mi ngi fii bu rajo bi jege wax da ngeen ci xam loolu kon ñoom lay nuyu bu baax a baax di wax kon loolu mooy kàddu yi nuyoo yi. jërëjëf Cheikh Aboubacar Diaw bu ko defee xam naa duñ def lu dul dañuy def tataruq rek dugg si biir waxtaan wi bëgg a xam lan mooy tasawuf aslu bi masdar bi wala mën ko tuddee ci mu taarif bi bu ko defee ñu bàyyi la nga continuer incha allah. waaw kay oustaz bala ñoo dugg ci tasawuf il faut ñu defal ko tamhid ñu defal ko laytaay bañ xam-xamu tasawuf mooy lan ba pare fa ilmu tasawuf min ajli al-ulumi qaddaran wa ahtamaha maalan wa fakhran wa asnaha shamsan wa badaran wa huwa sayyidu al-ulumi wa raisuha wa asasuha wa lubabu ash-shari'ati wa minhaju tariqati wa minhu tashraqa anwaru al-haqiqati wa kayfa la wa huwa tafsiru li maqami al-ihsan alladhi huwa maqamu ash-shuhud wal iyad. awalan bala ñoo dugg ci tasawuf di ko taarif dañ lay xamal ne xam-xamu tasawuf moo gën a màgg ci xam-xam yi ci daraja moo ci gën a màgg wàccuwaay moo ci gën a màgg puugare moo ci gën a yëkkati ko bu doon jant la ñu ne moo gën a yëkkati ko bu doon xam-xam yëpp jant la ñu ne tasawuf moo ci gën a yëkkati ko bu doon weer it kadalik kon ngay xam ne kon tasawuf mooy sayyidul ulumi ngeen jéggal ma ko sax sayyidul ulumi ci xam si haun boobu leen kon mooy sangi xam-xam yi di njiitu xam-xam yi ci sanu xam-xam yi maanaam sharia bu amoon lubb li nga xam ne mooy lubbam mooy tasawuf ñu ne lu tax ñu ne ti mooy yoonu tariqa ndax leer yi nga xam ne mooy leeru xaqiqa ci lay ballee ñu ne lu tax mooy lan ndax tasawuf ci nga xamee luy maqaama ihsaan nga xam ne dañ ci ñëw léegi ci kanam insha allah kon nga xam ne mooy maqaama shuhud wal iyaad maqaam bi ngay janoog jëmmi yàlla ji nga xam ne da ngay yegg fa gaay yegg ku looy mel mooy tasawuf kon ci la ñu xamee ihsaan ci la ñu xamee it anna kama anna ilmul kalaami mooy tafsir li maqaamil iman foofu la ñu xamee li iman ci koy xamee waaye ilmul fiqi ci koy xamee ilmul fiqi mooy maqaamu islam ñetti maqaame ñoo am islam iman ihsaan lan mooy islam mooy lan islam bu ñu ko waxee mooy qawlu laa ilaha illallah wax laa ilaha illallah lan mooy iman mooy al ilmu bi an laa ilaha illallah lan mooy ihsaan al jiryan fi muqtada laa ilaha illallah wa an yaqulu kalaamu xaalim maqaalin allah loolu nag yombul léegi nag lu lay xamal tamit bi ak foo ko mën a sukkandiku hadiisu Omar boobu mooy hadiisu Jibril moo ñuy xamal islam iman ihsaan te foofu il faut ñu xamee fa tasawuf ci gàttal ndax du ma waxee arab bi day gën a gudd. waaw Seydina Omar nee na dañoo toog ak yonent bi ba mu yàgg benn waay daal di ñëw fekk seen biir waaju tar ak weexaayu yére tar ñuulaayu karaw te kenn gisul ci moom jeexantul tukki nga gis ab poussière ba xam ne kii kat fa tukki ba sonn te kenn ci ñun saaba yi xamu ko muy ñëw di ñëw ba toog si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wéer ñaari bët oomu ñëpp ci ñaari bët oomu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jël ñaari tënkam teg ko ci kaw ñaari poojam ya wa qaala yaa Muhammad axbirnii an islam mu ne ko yow Muhammad xaw ma lan mooy islam yonent bi xam ko islam na ko mooy nga seet ne yàlla kenn la Muhammad yonentam la nga taxaw julli juróomi joxe asaka woor weeru koor aj Makka boo ko at ne benn yoon lan la ko wax mu ne ko dëggal nga saaba nañu yéemu ndax fa laaj ñu tontu ko mu wax ka tontu na ko dëggal nga loolu moo leen yéem ndax moo laaj ba pare moo dëggal yéemu ci mu ne ko wax ma luy iman yonent bi ne ko iman mooy lan gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm yowmal qiyaam yowmal aaxir nga gëm ko gëm dogal yi bu neex bi bu naqari mu ne ko dëggal nga mu ne ko axbirnii ani ihsaan nag mu ne ko an ta'buda allaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu fa innahu yaraaka kon ñett yi dañ ci xamee ne kon islam moo fi nekk iman ihsaan nag yaa ngi koy xamee fii ihsaan boobu mooy tasawuf rek kon lii ku xamul ko ne xamoo dara moo tax imaam Maalik waxoon ne képp koo xam ne nekk nga tasawuf te déggoo fiq yow zindiix nga képp koo xam ne dégg na fiq waaye nekkul mu tasawuf koo it day nekk faasix mën a nag
ku leen boole ñoom ñaar mooy koo xam ne suufi yu la koo xam ne fiqhu la kooku mooy ku mat ki moo tax man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa kon li dañ ci xamee ne rek laa ko dañu boole ko Cheikh Ibrahima tënkal ñu ko ma tënkee ko foofu rek bàyyi nee na jamu shariati maa tariqati ila alxaqiqati xural wa shiqati nit ki balaa mat day boole sharia bu wér ànd ak tariqa bu wér ànd ak xaqiqa bu wér kon ñetti yëpp dañ ciy déggee li nga xam ne rek moom mooy hadiisu Jibril boobu ñëwoon ci yonent bi jàngale ko ñu déggee ko ci loolu kon lii tamhid bi la mooy laytaayal bu ñu laytaayal waxtaan bi bala ñoo ñu nga xam ne mooy tasawuf bi nga laaj léegi ñu dugg ci incha allah. kon jërëjëf Cheikh Babacar Diaw dafa mel ni dugg nga si tamit wax ñu mooy almaratib wa salaasa xam na ko borom xam-xam yi tuddee al islam iman ihsan tafasil yi dugg nga ci ñu bëggoon a xam tamit lan mooy tasawuf léegi fi umqil mawdu pour xool lëmbul mawdu bi. waaw incha allah. buñ bëggee wax ci tasawuf dafa yaatu bu ëpp nekk xam-xam bu xóoti bëri ay nuqta texte waaye bon ay ni wax naan tasawuf la wa xabdun wa mawduun wa waadiun wa ismun wa istimdaadun wa xukmun wa masailun wa fadilatun wa nisbatun wa samratun yëpp am na ko te benn bu nekk doy na waxtaan nee tasawuf am na abdu ba dañ koy taarif wax ne lii mooy suuf war na am tem li muy waxtaanee tasawuf lan la war a waxtaanee waa kan moo tëral tasawuf nag dafa gëgg rek ñu fa déet lan mooy tur wi ndax bëri na ay wuute fii la xariwul fii fan la bàyyee ko moom ndax am na ci kitaabu sunna wala déet ak lan mooy àtteem ci sharia dégg nga ko ak ngëneel yu ci nekk ak lu ñu koy askanale ak meññal mu ci mën a génne mooy njariñ loolu moom lay wax ndax Shaafi danaan yanbaqi li kulli fannin déedéet yanbaqi li kulli shaari'in fii fannin an yaarifa mabaadi al ashra dana jaadu dana yàlla dana war ci képp kuy soobu ci bépp fànn nga xam mabaadi ashri yi ba wax nii mooy li ñu waxoon léegi rek da ko way waqad nasamaha baaduhum am na kenn ci ñoo way na ko ne alhabdu wal mawduu summa al waadiu wal ismul istimdaadu xukmu shaarici tashawuru lmashaa'ili alfadila wa nisbatun faa'idahu jalila xaqun ala taalibi alcilmi an yuciita bifahmi qabla shuruuci fi talabi likay yakuna mubsiran bima talab kon kuy dugg ci xam-xam bu ne fànn bu mun doon na doon fiq na doon luxa usul bayaan mantiq xalu ila axiri war ngaa xam fukk yi war ngaa xam lan mooy xabdum luy mawdoo bi muy wax kaka tëral luy turu luy istimdaad ba luy atte ba luy masalee luy ngëneelee luy fañ ko askan la lan la ak luy meññeent léegi nekk xam na ko léegi nag xaddu yi nag moom mooy taarif Zuruq nee na qad ada tasawuf wa rasama wa fassara bi wujudin tablaqa naxwa alfayni tarjicu kulluha ila sidqi tawajjuh ila llahi taala wa innama hiya wujuhu fihi wallahu alam Zuruq nee na maanaam tasawuf borom xam-xam yi taarif nañ ko lu toll si 2 junney taarif kon bëri na benn bu nekk rek ku mun doon fi ñoom ku ne taarifam fu muy dellu fan la jëm ci dëggu ci jublu jëm ci yàlla kon ñoom ñoo bokk fi ñoom ñëpp ci yàlla lay jëm dégg nga ko boo demee si li nga xam ne mooy taarif suluk danga fekk taarif bi mu ne xam-xamu tasawuf ilmun yu'rafu kayfa tasfit al batin xam-xam la boo xam ne añ ci xamee naka la ñuy sellee baatinu nit ki min uyubi nafsi ci ay bakkanam wa sifaatiha ak melakaanam al mazmuma yu ŋàññiya kal xaqdi wal asadi wal xashi wal xadli wa talabi al ulwi wa xubbu thana wal kibri wal riya wal xadbi wal ulfa wa tamici wal buxli wa taazimi al agniya wal istiaanati bil fuqara moom ni la ko taarifee mi ne xam-xam la boo xam ne li muy xam ne mooy naka la ñuy sellee biir nit ki ci ay bakkanam ak melakaanam yu ŋàññee comme lu mel ne ki kañaan lu mel ne ki bañ nit ki lu mel ne ki nger bëgg a kawe bëgg ku la tagg réy-réylu ngistalu dégg nga ko ak bëri ay xememteef nay ak lu mel ne ki ñu xewal léegi ku am koom-koom ñu lay màggal teg ca kaw ku am dara ñu suufeel la yi tasawuf lay gën ci am ñu dee tasawuf mooy lan wa taxali an rasaili wa taxali bi anwaai fadail tasawuf nekk lu dul féex dañ set wecci ci jukko yu suufi yi
ak lan takkaayoo ci xeetu ngëneel yi mooy lépp lu ñu la bon rek kuñ naan kii suufi lu wër ci bokk lépp lu ñu naan ngëneel la fa nga war a fekk kon buñ na julli yaa si war a jiitu buñ na koor yaa si war a jiitu jox asaka bokk am yaa si war a jiitu jokk mbokk yaa si war a jiitu defar ay digam yaa si war a jiitu lu baax dem jàkka yaa si war a jiitu waaye lépp lu ñu lii lu bon la ak lu mu suufe nga see war a set wecci suñu ko ci fa set wecci kenn mënul sax fekk am ñu ne déedéet suuf mooy lan mooy duxuul fi kulli xalqin saniin wal xuruju an kulli xalqin dandiin mooy nga dugg si bépp jikko ju yëkkati ko ju kawe te génn si bépp jikko ju xam ne suufe la waaye nag bi moom dina ju firee moom neex na ma lool man mooy lan ay yu miti kat xàqa xanka wooyu yi ko bii te suuf nee na mooy lan mooy yàlla dalay rey ba wëris la yow ba yow ustaas ndaka doo fi nekk di ko dund ci biir jëm yàlla yani ay yu miti ka an nazarika li nafsika wa yu yi ko bii zikri fa lay reyee ba doo gis si njaga et boo gis si njaga koy gis yàlla ngay gis loolu moom ma si gën a neex man ba mun naa jaati koo déexalee su ma déexalee dëgg déexale ma ak dëgg kan lay déexalee rabbi tabaraka wa taala ñu ne waa hada akmalu darajat lii nag moo gën a mat ci martabay waa darajat suuf am ñu ne déedéet suuf daal lii la irtisaalu nafsi ma alay ala ma yurid da ngay jël sa bakkan bi yor ko jox ko yàlla jox ko namm lu yàlla namm lu yàlla namm loolu nga namm lu yàlla namm nammoo ko lii moo ci suuf am ñu ne ko déedéet waaye kaay moo xam ne li tasawuf an laa tamlika shay'an wala yamlikuka shay'un yow doo moom dara waaye dara du la moom yow njaga moomul dara waaye njagi dara moomu ko lii nag yombut lii mooy ak ca dëgg nag yow moom moo dara waaye kenn moomu la kon loolu ci tasawuf la waaye nga dégg ci kon Oustaz Ndiaga ñun li ñu jàppee tasawuf jamono bi toon du tasawuf lu ëpp du tasawuf déedéet waaye kat ba nee na laysa tasawufa lubsu tarqamu wala bukaauka in gana maxnuuna wala siyaaun wala raqsun wala tarabun wala iqtirabun ka an qad sirta majnuna bal tasawufa an taswa bila kadrin wa tatbau alxaqa walqur'ana waddina wa an tara xaashian lillahi muktaiban ala dunubika tuulu dari maxzuna mais nag tasawuf ñu ko jàppee du loolu nekkul sol yore ay kënt wala sol yore yu ñu daax wala sol ay sagar wala sol yëre yu woyof loolu nekkul tasawuf wala bu ñu wayee wax ci góor yàlla yi wala ñu way ngay yuuxu di jooy tasawuf xaatu yuuxu fecc yu ñu xewal léegi tasawuf mel ni sax da ngay xool waa ji mel ni kuñ dofal bi la déedéet tasawuf mooy leen sa njaga mooy nga sell te doo naxati nga topp alko dëgg te mooy yàlla mooy dëgg xul bi alxaq wa zaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa kon yàlla mooy dëgg toppal yàlla ak lan wal quran alquran ak lan ak diine te fu ñu la gis yow njaga ñu ne yow kat kii tasawuf muy bokk suuf yi te bu ñu la gisee ay laaw la gis nga toroxlu yàlla daa iman di jooy say bàkkaar daa iman lii la ñu wax tasawuf déedéet waaye ñun ñu jàppee tasawuf loolu bi toll nii moom loolu ak tasawuf bokkut ñun dañuy moom dara ba dara moom te ñun yàlla na moo sax daanaka nag mooñ ko te déedéet lii lépp dañ si war a set wecci kon njaga buñ lay taarifa tasawuf ci gàttal ba yëgal taab yëpp añ la koy tasawuf añ la koy tënkal foofu di xaar beneen bi ndax topp na ci moom waaye yeneen yi jërëjëf am na comme dugg nga si muwaasafaat yi ñëw nga si taarif yi tamit te mooy li nga wax noonu lay sa tasawuf lu sa suuf yi ñu gën ko xam si woyu suufiyanke yi nga xam ne tey ñoom ñu ci bëri rek li ñuy faral di mbubboo ak te di ko dund mooy ne am pop am caaxaan am yére bu rafet nga xam ne tey ñaareel bu ñu gisee sax koo xam ne day faral di sol yére bu oyof da ngay gis ne kii suufi la dafay mu mel ni boo ñu gënoon a mën a dugg si dëgg-dëgg ñoom seen dund ak seen jëflante tamit seen tolluwaay si yàlla ak tamit ñi nga xam ne noonu lañ daan yaraatee yooyu yëpp nga xam ne dafay nekk loolu ñu mën a andi si biir Maodo balaa ñu ubbi téléphone bi xam naa dinañ ko ubbi incha allah bu ñu demee ba si 30 ci 88 428 99 33 incha allah. ñoom nga leen tax a jóg ma doon xaar Maodo bi sax waaye ma jaar ci loolu li nga laaj a pare. ndax ñoom li leen tax a jóg mooy lan. seen nam-nam mooy lan. mooy islaahu nafsi wa tafsiyatiha hatta takuna mutmainatan radiyatan tahiratan zakiyatan kamilatan wa takun fi malakuti anwaari wa bihaari tawhid lu leen tax a jóg mooy lan. luy seen nam-nam mooy lan. mooy yëwanal bakkar yi defar bakkar yi bañ baax ñëpp xam ne na bàyyi nee na li nafsi
mooy aybun lil fuaadi aybun ni rooyi aybun laysa fii rayb. dégg nga kon loolu bàyyi na jàngale kon yépp xam nañ na nafs bi am na aybu ruux bi am na sikk xol bi am na sikk waaye sikk yooyu nag maanaam mutasawwif ne dañu ñëw pour lan pour sellal doomu aadama bi yëwanal bakkanam ba bakkanam bi nekk bakkan bu daal dégg nga ko loolu nag yombut loolu il faut nga am sëriñ bu la mën a génnee si juróom-ñaari xeetu bakkan yi xam nga ñëpp xam nañ ne maratibu nafs yi sabha al ula nafsu amaara bi suu il faut nga am sëriñ bu la mën a génnee si bakkan buy digalaa kon lu ñaaw li alquran nee na wa maa ubri'u nafsi inna nafsa la amaaratum bi suu mooy njëlbéen bakkan bu ñaareel mooy nafsul lawaama ma alquran na la wala uqsimu bi nafsil lawaama kon il faut nga am sëriñ bu lay génnee si bakkan boobu nga xam ne nafsul lawaama gannaaw mu la génnee si nafsul amaara bi suu ba génnee si bakkan ñaareel bi yóbbu la bakkan ñetteel bi mooy an nafsu al mulhima mooy bakkan bu ñu yeggewal bi benn mu nekk lu baax baa mu nekk lu bon alquran jàngale ko fa alhamaha fujuraha wa taqwaha bu la génnee si bakkan boobu il faut sëriñ bi maanaam ki nga àndal mu nekk ku sell dañ ci nëx yi yóbbu la bakkanu ñeenteel bi mooy an nafsu al mutmainna foofu la alquran naan yaa ayyatu an nafsul mutmainna kon il faut nga am sëriñ bi mën a yóbbu parce que bakkan bi nekk bakkan bu dal si jëmmi yàlla ji bakkan bu juróom mooy ban bakkan boo xam ne lii lu tax a jóg gaa yi ci la bokk mooy fexe bakkan bi nekk an nafsu radiya alquran irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya mais radiya nga soxla foofu de bakkanu saalis mooy an nafsu al mardiya boobu it mooy juróom benneel bi alquran jàngal na ko boo jàngee radiya doo jàng mardiya nga jël bu juróom-ñaaree mooy bu mat bi nag bii la gaa yi soxla gannaaw bu ñu la jàngal juróom benn yi pare ëllëg bu juróom-ñaaree mooy an nafsu kaamila bakkan bi nga xam mooy bu mat bi foofu ngay amee texe foofu ngay sellee wala alquran man qad aflaha man zakkaha dëgg texe na ka sellal bakkanam bakkan bu sell gisul yaay gisul baay gisul maam gisul dara ndax lépp lu ci ko day jeex ci moom ba alquran kullu man alayha faaniw wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikrami foofu ngay yegg boo yeggee fii nag bakkan bi moom lañ soxla da nga xam ne bakkan sëriñ bi sëñ Njaga ba kàttanam lenn kasa la mooy bànneex anna al quwwata wa alam anna quwwat nafsi umdatun wahidatun kàttanu bakkan benn kasa la su ko dugg waayam dëgg la benn kasa la mooy xawaa kase léegi boo xamee loolu nag ñu ne bakkan ma tënkee ko ci loolu dañ ne bakkan comme daaba ñuy dégg waxal fas baa nga ne mbaam baa wax la neen wal awazima moi noskom bu ñu xamul nos ko ndax nos ko gëlëm nañu koy def comme laxabam ñu xam laab doonte la baat bi na firiwul loolu firiwul laab dégg nga ko mooy bànneex wal iblisu qaiduha iblis moo koy wommat waaw boo ko iblis moomee fan la koy yóbbu fu mu koy yóbbu mu sàmmi fa mu foree ji fa wa dunya martawa àdduna mooy forluwaay mooy caaw bi muy sàmmee léegi nag ngay fexee tagg li nga xam ne mooy zimaam ba ma nos ko ba nos ko waxoon naa lan la mooy bànneex bi wa ida qatta'ta zimaama fala yaati al qaid abadan léegi nos ko bu muy téema iblis mu ngay dagg mooy bànneex bi boo ko daggee iblis du ñëw bu ñëwul du ko wommat su ko wommatul du ko yóbbu ci càmmooyu àdduna ba bakkan bi bëgg àdduna kon nag lii sëriñ mu sëriñ moo ci mën a génne sëriñ boo xam ne moom déggal sax maanaam sëriñ sax maanaam ñi fi jaaroon mooy sufiyanke yi ñoom da leen taxoon jóg lii la kon sëriñ bi mooy fexe ba jël bakkan bi mu nekk bakkan boo xam ne nekk bakkan bu mat sëkk te bakkan bu mat sëkk nag ku la mënta yóbbu ba nga am juróom-ñaar yii génn lis juróom-ñaar yi mënul lu kon dafay dellu li nga waxoon ne man jamaaw ma faqat taxaqqaqa si loolu moom maa ngi dee la am bu defee sëriñ bi kon dañ lay bàyyi nga aussi Maodo ndax loolu moo doon laaj bi nga xam ne dafa duggoon pour ñu xam ñi nga xam ne ñoom ñooy rijaalu suufa seen yaraate tamit yoon wuñ jël pour mën a yar nekkate yoon woowu bi ci njëkk mooy éliminer bakkan bi si bànneexam comme ni ko benn wéy ko doon waxee ne wa nafsu ka tifli tax sabtu ala daf ci moom yem fett bu defee ñu bàyyi leen ko aussi incha allah Maodo ko tasawuf Maodo am lan la foofu azaatul aliya maanaam jëmmi yàlla bi kaw ci kasa moo nekk
li annahu yub'athu anha bi itibaari maarifatiha li muy gëstu moom tamit mooy lan mooy gëstu nga fexe ba xam luy jëm yàlla ji da nga ko xamee ci ñaar nag benn moo ci xàqu benn moom laay rek la ima bil burhaani aw bi shuhudi wal hiyaani benn man nga xamee yàlla ci ay lay comme ni ñu koy jàngee ci téere yi wala nga xamee ko ci janoo ak moom mën na nekk ñaar yëpp mën na nekk yëpp ay tolluwaay la wal awwalu li taalibiina wa thani lil wasiliina bu njëkk bi ñiy sàkku ñoom ñoo coy toll mooy xamee yàlla ci ay lay moo bind asamaan juróom-ñaar bind suuf juróom-ñaar moo bind gëlëm yi bind doj yi bind nangam dégg nga ko ñaareel bi mooy ñu koy janoog moom iyaanan yóbbu na kooku ñu yegg ci yàlla ñoo mën a yegg di wasilin ñoo mën a am mushahada la mooy mushahada la ba mën a am mushahada boobu de bàyyi jàngale ni mushahada ci maqaamaat dina salaasa mais al mushahadatu hiya ru'yatul haqqi bil haqqi iyaanan min xayri ribatin wala shakkin wala wahmin bi haythu lam yabqa ila al haqq bil haqqi fi al haqqi wa ma dama yabqa min wujudi al haqqi sharatan la yasilu ila hadha al maqam بل يفنى عن نفسه وعن الغير والغير قائل لسان عليه فلم يبق إلى الله لا شيء غيره فما ثم موصول ولا ثم باين بايننا مشاعر بو ñu wax ne mën nga see xamee yàlla mooy lan mooy gis jëmmi yàlla jë ci jëmmam jë ci janoo nag amul gis ko xam nga sikk sàkk naan moom laam du moom déedéet amul def leen dem ba nga xam ne ngay xam ne fii lam yabqa ila al xaq fii dara dëgg fi ku dul yàlla bil xaq ci yàlla am nga fil xaq ci biir yàlla mi ne maa daama yabqa min wujudi xabbi sha'ratun laa yasu ila adal maqam fekk benn karaw mi ngi des si njaga rek muy gis karaw rek njaga mënu yegg jëmu jooju la li taxaw foofu mënu yegg si jëmu jooju si 88 428 99 33 Demba mooy bu mu jokkoo bi incha allah ku dugg rek ñu jël ko si bu mu jokkoo bi yéen a ngi ànd ak ñun seen rajo FM 88.7 bu ko defee si numéro téléphone baa ngi doon 88 428 99 33 sa Awa Bëgg mu mel ni wax na ñu jël mbokk mi salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kan la. allo. kan la. allo. da ngay bañ a déglu kii bi rajo bi. kan la wala kan. allo waaw ñu ngi lay dégg bu baax mbokk mi da ngay sori tuuti rajo bi. Alaaji Omar Ñang la ñàpp bal. Alxaaji Omar Ñang ñàpp bal la. ahlan Alaaji Omar ñu ngi lay delloo ziar bi lu bari. di ndokkeel Cheikh Aboubacar Diaw ci invitation bi. mu ngi lay dégg jërëjëf. waaw di ko ñaanal yàlla fan gudd ak wér. waaw amiin da nga contentement ci émission bi ndax dégg nañ xam-xam bu baax macha allah. di leen wax ne yéen waa RIP FM. wax dëgg yàlla bëgg nañ ci yéen. jërëjëf. ndax kooku suñuy jarbaat la ñu ngi leen di bu baax. jërëjëf. ak suñu jaay ak Baba ñoo bokk toog nii. jërëjëf. déglu émission bi. macha allah. mais macha allah xam-xam génn. ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu. wala ñu ngi àndal. ci am mbégte bu baax a baax macha allah. jërëjëf. waaw. joxoon na sa nijaay baax. waaw bismillah ñu kii rek. Cheikh Aboubacar kontaan nañ loolu macha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah. na ngeen def. ñu ngi sant yàlla sëriñ bi. waaw. jërëjëf. ñu ngi dégg trop macha allah. ñu ngi dégg waxtaan bi am la. suñu jarbaat la. waaw suñu sëriñ la. jërëjëf matee na ko. maamam mi jur yaay moo ñu tërbi. incha allah ba pare ñu gisu ci moom. incha allah. ñu ngi gërëm ñu ngi sant. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullah nekkoon Alxaaji Aboubacar Omar Ñang si ñàpp bal la doon woote noonu defe naa ñu jaay la si yow. macha allah bu ko defee sëriñ bi ñu continuer rek bu keneen duggaatee ñu jël ko si 88 428 99 33 ngeen mën nga jot incha allah. aywa dama ne la maa dama yabqa min wujudi habbi sha'ratun laa yasilu ila hadal maqam. maanaam. benn karaw. buy des ci yow ngay gis na lii karaw la. sëriñ bi léegi si maqaam bi kon maqaam bi yombut. bal yafna an nafsi wa anil ghayri wal ghayriya moom day jeex si boppam jeex si yeneen yi. comme alquran yawma yafirul mar'u min axiihi
ñu teg ko fa min àq yi 88 428 99 33 mbokk mi. waaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam kan la. waaw Abdoulaye Diaw ñàpp bal la. ñàpp bal la wala. waaw ma ne fooy wootee. waaw waaw loolu laa lay laaj jërëjëf Cheikh Abdallah bismillah. Cheikh Aboubacar mu lay dégg bismillah. allo waaw Cheikh bi ñu ngi lay dégg da ngay bàyyi xel téléphone bi bañ a déglu rajo bi. allo. daa feeñ jërëjëf. ñu koy ñaanal sax yàlla yàggal ko ci kanam. ñaanal sax yàlla defal ko taw feexal tey jii. xam-xamam bi yëpp man li ma ci gën a neex mooy bëgg gi mu bëgg Mawlana Cheikh Baye. jërëjëf incha allah. te du ko boole dara. jërëjëf. waaw ñu ngi koy ñaanal daal. yal na ko yàlla defal jàmm defal na ko ci wax ne dafa jot. commencé di feeñ ci télé. incha allah dina am. dina am. ñu war a wax ñu waxee rek ñu xamul dañoo war a nopp. ndax ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax comme ni ñu koy jëlee borom télé yi yàlla nañu ko seet. allahumma amiin jërëjëf Cheikh Abdallah. xam-xam bi nekk ci moom ñu génnee ko mu nekk njëriñ ñeel askan wi. mu nekk njëriñ ñeel taalibe Mawlana Cheikh Baye. waaw ñu ngi koy nuyu di ko ziara comme que kenn. waaye ñu ngi nuyu suñu papa Alaaji Birane Dia di magam. ak waa kër gi yëpp ñu ngi leen di ziara. di la ziara yow Mame Balla Touré ñu ngi koy ziara. mu ngi lay dégg moom tamit. ziara ñu ànd ak sëriñ bi yëpp. jërëjëf. jërëjëf jërëjëf Cheikh Abdallah jërëjëf Cheikh Abdallah moom tamit mu doon wootee foofu si ñàpp balla. bu defee mbokk mi yaa ngi toll si yow ma yëfër ma àq yi. jërëjëf Cheikh Abdallah. waaw dama bu yeggee foofu nag moom yafna an nafsihi wa an alxayri walxayri qailan bi lisaani aalihi falam yabqa ila allah la shay'a gayrahu fama sama mawsulun wala sama bayinu foofu da ngay jeex yow sa bopp amuloo ñeneen yi amatut man la fa ngay tore ci yow ma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi ndax li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nu yughni ñu maqaam fii ba fekk see fii buñ ne Babacar ana ko amul nga koy wax ana yaay amul ngay wax ana baay amul ngay wax ana ndoo amul mbokk amul jabar amul dara amul luy am kenn kott dong rek la moo am tama masa am kaan la wala shay'a maa woo al ana ala ma alayhi kaana kon moom la moo fi nekk waaye dina yombut de julli yi bëri mooy woo ko koor yi bëri mooy woo ko aj màkk yi bëri mooy woo ko saraxe lu dul jeex ay milliards may woo ko lii nawaafilul xayri moo koy maye moom ngay def nawaafilul xayri yow yoon di bàyyi wax si kàddu ba naan yàlla dana ñot di jaamam ida taqarraba ilayhi bi nawaafilil xayri hatta a'bahu nawaafilul xayri ngay def nawaafilul xayri ngay jaar ci buntab yàlla bi mu jox la yam lay jox nga koy xëcc di ko xëcc ba yàlla bëgg la su la bëggee da lay xëcc ci PM bi bu la xëccee sànni leen ci PM bu àdduna pour seen ma siwaa laa siwaa yaa ma yow liqaa dégg nga ko boo yeggee fii nag sa njaga fii fu jàmm yeggee laa yaarifu abda fii nafsuhu wala xayruhu fii doo xam njaga doo xam ku dul njaga du xam awaloom du xam axiroom du xam zaahiram du xam baatinam xamul lu njëkkam ci wolof xamul lu mujjam xamul lu nëbbam xamul lu feeñam te njaga boo yeggee fii yow doo xamati say xaj lii loxo la doo ko xamati lee tànk la doo ko xamati wala kullu léppam sax du ko xamati ndax lan yaxiiba an shuhuudi wa yastahliku fii siddati istixdaarihi moom day faddu ci seede gum ci janoogum janoog jëmmi yàlla ji ak alku gum alku ci tarag li nga xam ne mooy tarag teewa jëmmi yàlla ji jalla jalaaloo kon nag foofu yeggee sa njaga ci ngay xam xama dunya
88 428 99 33 mbokk mi salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. kan la. kan la. El Hadj Omar Niang la moo di si waat. ay Omar Niang yaa ñëwaat beneen yoon. waaw ak mbégte mu am. bisimilah. bisimilah bisimilah Cheikh Omar. ndax ñu ngi koy déglu bu baax a baax a baax. jërëjëf jërëjëf jërëjëf. ma ne ko ñu ngi koy déglu bu baax a baax a baax. jërëjëf jërëjëf ñaan jërëjëf jërëjëf. di la wax na yaraate kat la. waaw waaw. jàngale kat la. waaw wax nañ ko léegi. ilimaan la. wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla bu ko cat. allahumma amiin yaa rabbi. allahumma waaw soppi na kanam suñ tund bi waxuma dëkk bi mais suñ tund bi yëpp soppi na xar kanam. alhamdulilah sant yàlla. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla rek kon bu am wér. jërëjëf te yéen ñu ko invité aussi am nañ contentement ci am nañ jërëjëf ñaan jërëjëf. ndax Nioro sori na. wax dëgg yàlla ngeen tànn bu toll ni Imam Babacar Diaw indi ko. xam-xam la xam-xam moom moo. wala bis siir lañu yonent waxoon. li mu ànd ak ñëpp. suñu doomu nijaay Mame Balla Touré. waaw mu ngi lay dégg. ak si karakat yooyu Baba Ndiaye. jërëjëf. ak mboolem ku mu ànd rek ñu ngi leen nuyu. jërëjëf. waaw ñu ngi am contentement lool tey. jërëjëf. waaw dafa xaw a leer bu baax sax waaye bët bi yëpp ñu ngi leen di laaj numéro bi mooy 88 428 99 33 Cheikh Omar. numéro bi moo nekk noonu 88 428 99 33 jërëjëf. bu ko defee bismillah ñu continuer. dégg nga ko boo yeggee fii ma wax ne yegg nga fa ba teewlu sa borom bi teewlu googule foofu da ngay janoo laa jàkkaarloo yaa comme janoo maa yow nii baa du ko raw xam la dunya la jëkk àdduna boo ko waxee nañu ne dér ki li muy wax ni ba baadal axiri ak sa gannaaw al axiri ñëw a gudde waaye fii ma toog ci RIC FM lay toog janoo moom loolu xam-xam la boo yeggee fii ci ngay xam wa xablal xabli wa baadal baadi la njëkk gi da nga koy xam lan la i waaye la sa gannaaw bi lan la nga xam ko boo yeggee fii da nga xam laysa la awalun wala axirun wala fawqun wala taatun wala yaminun wala shimalun fii yow doo amati njëlbeen doo amati ak mujj doo am lu la kawe doo am lu la féete suuf lu ndeyjoor lu càmmooy amatoo tur amatoo melo amatoo jëmm amul loo jonoog amul loo mën gannaaw amul looy jokk amul looy teqale amul looy dugg amul looy génn amul looy yëg amul looy dag fii fanal muhibbu fii mahbubi wala yabqa illa allah la shay'a xayru fii ki jeex mooy jeex ca lam jeex gi ci misaal bu ma jëloon suukar tëmbal ko ci ab kaasam ndox ba suukar seeyee ci ndox ndax seex njaga da nga gis suukar doo gis suukar loo gis ndox soo fi li ne ñu jël jaam bi nga xam ne bekkat suukar ñu jël ko seeku jëmm yàlla ji ba mu jeex bu jeexee du gis dara ko dul moom lii lay gis loolu la bàyyi waxoon ne ara kullu shay'in ma xalalla batida fa aqu yaqini it amata xitaay ara gis naa ma Cheikh Ibrahima kullu shay'in li waxul la bi woy ndox mu weyaat ko waaye way bukkutam moom gis naa lépp loolu yàlla nekk neen la wala fay na ko de wax na ko de loolu yàlla moom te xàqu la nag mais nag yëguñ ko ñu ne sama xàqul yaqin ba xamee ne li ma mu dañ na ci laa xamee nekk yooyu màqal la baatin da nga xam ne ko dafa am xelmul yaqin am lan aynul yaqin am lan xaqul yaqin man dégg naa njaga am naa lan aynul yaqin ma gis njaga am naa aynul yaqin ay ma toog ak njaga si mission bi am na xaqul yaqin dégg nga ne kat yàlla ko ñuy xam la dégg nga ko ay waaye boo gisee ko xam bay lëppi aynul yaqin ay boo dee ba jeex ba fëgg na laa ilaha illa ana ay waaye xaqul yaqin a ngoo kon nag bàyyi dam yeggee fii nag la xamee ne que too ala kulli shay'in ma qala la baatilu dégg nga ko kon xam-xam yi moo nekk noonu xam-xam ma continuer dégg nga ko aywa kon moo nekk noonu gis googu nag ma waxoon léegi ci la ñuy génn xam nga ma ko taarif benn taarif mooy mawduu bi di ma waxoon nii mooy benn taarif bi am na ñu ne déedéet xam nga lan mooy mawduu bi li muy wax lan la daa waxoon li muy wax mooy zaatul aliyya te loolu sax moo gën a wér kii ne moom déedéet an nufuusu wal quluubu wal arwaaxu li annaha yab'asu an tasfiyatiha wa ta'dibiha wa qarib min al-awwal ndax wali an man arafa nafsahu arafa rabbahu am ñu ne déedéet li muy wax lenn kese la ci bakkan yi lay defar xol yi lay defar ndax moom gëstoom lépp loolu la ma waxoon sànq ne bàyyi waxoon ne li nafsi aybun lil fuaadi aybun li ruuhi xaybun laysa fihi raybun
fal adaba yaasa saalik fa innahu baabu li kulli saalik la waaye waxoon ndeke bakkan bi am na ayib ruu bi am ayib xol bi am ayib lii nag il faut nga dajee koo xam ne moo lay sellal ñetti ayib yooyu ba nga dañ ci wecc man la ñett yii boobu ñu ci feeñ waaye yàlla ngay am il faut nga jël am koo xam ne mooy sellal sa sifa ba mu sellal sa ismu ba mu sellal sa ruu sa jismu sa zaatu ba mu sell lii nag il faut nga am ku sell ku ko mën a def dégg nga ko kon njàgg ba léegi xam-xam bi balaa taamee dem ndax mën nga koo dégg nga jàpp ne léegi li ñu sos la gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu sax laa bëggoon wala li yonent tërlu ko tasawuf léeg-léeg nga dégg si borom xam-xam yi mu bind si diggante 80 jàpp suuf ñu ne tasawuf dafa nekk maanaam chey muxtaraf wala chey xayaal yi yoo xam ne ay imaginaire la rek ñu ñi di ko def toog rek nga ne nangam ak nangam est-ce que loolu tey boo ñu si mënoon a andil ay dalail wala ay barahin ñu ko mën a firndeel mais tasawuf dafa nekk chey xaqiqi loolu am na loo si cof ndax mbir mu am lu nekk rek même yàlla sax am na ñu ko dëggalut dafa yooyu tamit dafay baax boo ñu si mënoon a andil dara tasawuf pour mu leer xam nga tëral nañ ko xam-xam buñ tëral bu am la waaw kan moo ko tëral wa amal waadi'u fa huwa nabi sallallahu alayhi wa sallam ki tëral tasawuf kaarima xaqiqatan muy tamit sallallahu alayhi wa sallam ñu ne alamahullah bil waxyi yàllaa ko xamal ci waxyi ñu ne wal ilham ñu ne fa nazala jibril alayhi salaam awalan bi sharia falamma taqarrarat nazala thaniyan bil xaqiqa fa qassa biha ba'dan duna ba'din wa awwalu man takallama fihi wa ad'aru sayyiduna Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu ñu taxaw foofu karamallahu wajhahu naam 88 428 99 mbokk mi bismillah Demba kooku dafa mel ni rëcc na ñu taaxirlu ku dugg la ñu jël ko dafa mel ni dag ne Seydina Ali karamallahu wajhahu moom gannaaw boo tuddee yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa nga taxawoon waaw dama ne Jibril fa wàcc ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéen nga indi sharia waaw mu ñëwaat ba sharia dee ba sax bañ koy jëfandikoo ci nangul yàlla nangul yonent bi mu ñëw yoonu ñaareel indi xaqiqa sharia moom dañ koy def loo xam ne koy mat la ñëpp a ci jar xam nga Abu Hurayra solo na hadis na jël na si sallam ñaari nguur ci xam-xam am ñuy wax jiraabeene am ñuy wax wiha ay ni mu ne benn bi lu naa ko jox naa ne ko lépp waaye beneen bi su ma ko waxoon ngeen dagg sama problème boobu mooy ban mooy bu ñu jegelee ñenn ñi wala si ñenn ñi mooy xaqiqa moo tax duñ ko wax ci rajo duñ ko wax si bitti doon ku dégg lii jàpp na wane xaq fekk wala wuñ sa xaqiqa jegewuñ ko sax déedéet laaluñ ko sax ndax duñ ko wax si bitti kon dafa xaqiqa ko déggal sax tasawuf yonent moo ko fendi sallallahu alayhi wa sallam nee neen Jibril ñëw na jox ko sariya gannaaw ko mu ñëwaat jox ko xaqiqa mu xamal ko ñenn wala si ñenn ña ñu ne ki ci njëkk wax mooy Seydina Ali gis nga moom fukki dënd ba lu mu wax raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta alladi musta kullal ayna bi aythu la ayna thumma anta kii kon nag kii moo ci njëkk wax gis naa sama borom la wax ci sama bëtu xol bi kon ndeketoo bët bii ñu yor mënul gis yàlla déedéet yàlla bët bii da ko gis bu doon bët bii mooy gis yàlla wax naa ko ba sonn baa ba kaccam di gis yàlla bu doon bët bii mooy gis yàlla mosoo di gis yàlla kon bët bii gisul yàlla bët bii gisee ko bëtu xol bi ndax yàlla nee na xajuma asamaan juróom-ñaar ak lu muy yaatu xajuma suuf juróom-ñaar ak lu muy yaatu waaye xaj naa ci xolab jaam bi ma gëm kon xol boobu laa lay wax ne ci la gisee borom ndax ay trop bi ay ni xal bii la wax gis naa sama borom sama bëtu xol ma ne ko amul benn sikk sàkk ne li ma jëloon nii yow la li ma jëloon nii yow yàlla yow la yow yàlla li naan ay na anamu naka ma loolu yow la lépp daal moom la kon moo ci njëkk a wax dégg nga gannaaw Alioune képp ku jàpp am na ñu ne Hasan Basri moo njëkk a jàpp ci moom am na ñu ne Hasan doom moo jàpp ci moom seen sën nooy doxee di dox ba mboolee bu ñu ko tudd kenn xamu nañu ko luñ ci lim nu ci bëri waay waaye nag ñu xam ne la ñoom ñëpp nag ñu ngi jàppee Seydina Alioune seen si sën ndax bu ñu ne maa ngi jëlee ci Babacar jëlee ci diw jëlee ci diw mu yegg ba Seydina Alioune ba mu des kan Seyxuna Ahmad Tijaani
وأخذ جميع الصوفية وسلسلتهم مسحورة في كتبهم إلا أن سيدنا ومولانا وشيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبا العباس أحمد بن محمد التجاني الحسني من الله عليه بالأقص النبي مشافعة من خير وساطة أحد من المشاق maanaam mboolem góor yàlla yi ku nekk ay naan mi ngi jëlee ci diw kii jëlee ci diw Seydina Ali ñëpp nag fa lañ teeree ci moom mu teeree fan ci yoon jàmm sallallahu alayhi wa sallam ba des Seydina Cheikh Tidiane yàllaa ko xéewal mu jàppee ci yoon bi yàq satan laa maanaam du nelaw de ci yëg la jël ci yoon jàmm sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh moo jël ci yoon bi mais ku dul Cheikh yaa ngi jëlee ci keneen ko jëlee ci keneen ko jëlee ci keneen pour nga xam ne tasawuf yontu moo ko indi xam nga tasawuf yontu toona alim yàgg mu ne ko yaa Alioune na ko Alioune na ko labbayka yaa Rasulullah mu ne ko kaana Allahu wala shay'a ma'ahu yàlla fi nekkoon dara nekk fi ak moom lan la ko Alioune wax yàlla jooju nekkoon fi dara nekk fi ak moom ba léegi noonu la fi nekkee dara nekk fi ak moom loolu neexul dégg de yàlla fi nekkoon dara nekk fi ak moom Alioune na ko noonu la fi nekkee woon dara nekk fi ak moom ba léegi noonu la fi nekkee dara nekk fi ak moom kii kay moo tëral tasawuf kii kay moo njëkk xam la yàlla moo njëkk xam yàlla ku mu ko njëkk xamal Alioune li nga xam ne mu wax fëgg na dënn ba yëgle ko xam le ko ñeneen ñeneen bëri xam nañ ko noppee Babacar Sadiq xamoon na ko laaj nañ ko Babacar noo xamee sa borom foo xamee sa borom mais xaraf rabbi bi rabbi fawla rabbi maaratu rabbi maa ngi xamee yàlla ci yàlla bu taxtul yàlla maa ngi xamee kon sama borom ci sama borom xaraftu rabbi bi rabbi xam naa sama borom ci sama borom bu taxtul ak sama borom du ma xam sama borom wax ju naqaree dégg la waaye ju neex a dégg la it ndax mënoo xam yàlla lu dul ci yàlla ndax yàlla kese mooy tegtale yàlla ku dul yàlla mënul tegtale yàlla moo la sëñ Tuubaa waxoon daleen yàlla àlallaahi bi na dëq wurul waxumul taqabala maa ngi dem ci yàlla yàlla ma tegtal yàlla moo tax ma dund man sëñ Tuubaa lépp lu nangu la kon kuy dem ci yàlla kon yàlla lay tegtal yàlla bismillah salaamaaleykum kan la bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw mbokk mi bismillah yow la gan allo. waaw Ablaye la mooy man maa ngi siyaare waat. waaw dëgg la c'est Abdoulaye Diaw. waaw maa ngi lay déggee sëriñ bi. lay delloo ziar bi lu bare waaw ne ñun rajo bi ñàpp fee dafay suus rek mënuñ ko am. ñàpp bal la rajo bi egg seegul fi. day suus de. ñàpp pourtant rajo bi passé na foofu sax de day dem ba. waaw di wax ne ñu ngi kontaan ci sëriñ bi encore une fois. waaw. moo tax ñu mu ngi lay dégg sëriñ bi ñu ngi lay déggee. macha allah jërëjëf. sànq wax ji dese waaw sànq leer doon waaw dëgg la kay amiin ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax yàlla defal la xol bu dal ak yaram bu set yàlla yokk amiin yaa rabbi amiin yokk xikma bu baax a baax. amiin ñu ngi lay ñaanal bu baax. man de sama bëgg-bëgg mooy télé yi di la invité ngay wax xam-xam boo xamante ni kenn mënu koo dindi. ndax xam-xam bi ngay wax doo ko njax xam-xam bu leer nañu la moo tax ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla defal la jàmm defal ko sa topp defal ko képp koo xamante ni mu ngi lay déglu instant bi di wax ne dina dégg xam-xam tey xam-xam boo xamante ni kenn boo ko waxee ba pare kenn du ko wérat di laam-laamee ba xam wér na wala wér ndax sa jubluwaay daay man rek mooy loolu kon ñu ngi lay ñaanal bu baax di ñaanal borom rajo bi day ñaanal bu baax yéen tamit yàlla yokk leen ba ngeen xam ne yokk na leen amiin Diaw di nuyu suñu soppe Pa ñu ngi lay ziare ak Sekkan ñooñu ñëpp ñu ngi leen di dégg ñu ngi lay dégg ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax sëriñ bi kontaan nañ bu baax a baax jërëjëf Cheikh Abdallah Diaw kontaan nañ bu baax yàlla na leen yàlla defal jàmm allahumma amiin Diaw maa ngi jërëjëf koy may suñu waa kër ñëpp nag bàyyi ma kenn waa ñàpp baax jërëjëf kon ñu ngi jégalu bu baax xam naa bu dee rajo bi leerul foofu ñu ngi jégalu waa ñàpp ndax xam naa tey waa ñàpp yi kenn tëddul ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel seen rajo 88 428 99 33 mu nekk bu mu jokkoo bi nekk noonu si 88.7 ngeen mën koo amee foofu nga xam ne moom mooy ñàpp yaakaar naa ne
rajo bi passé na foofu si onde ndax yegg na ba Kaolack bu ko defee tamit day baax numéro téléphone bi moo nekk noonu di 88 428 99 33 88 428 99 33 dafa mel ni gars yi dañuy xaw a jaxase numéro bi tuuti. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk mi kan la. waaleykum salaam kan la. yooyu sant Khady Touré fan ngay wootee. ñàpp baal soxna Khady bismillah. mu ngi lay dégg. ñu koy déglu bu baax neex na lool am na ko yàlla jàppale saxabu ko saxabu ko aar ci lépp anam yàlla macha allah jërëjëf Touré waaleykum salaam déedéet ñu ngi lay dégg. waaleykum salaam salaam. man la awa tax ñu koy déglu bu baax kontaan nañ ci ko yàgg may kan lépp lu ñu wétti alquran yàlla ko yàlla yeggale ok am na rajo bi am na am nañu ko léegi waaye am na ñoo xam ne fréquence bi lañ ko macha allah macha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mu nekkoon soxna Khady Touré naa téléphone Cheikh Abdoulaye Touré bu ko defee di wax ne sëriñ bi xam naa ñu njëkkalante waxtu bi incha allah ñu continuer si fi nga toll. aywa ci ka tëral kon ñu naan dañ koo sosat bi daala déedéet loolu yàgg na jamono yonent bi la bu nekkoon temps bu yaatu mën la indil si jaar fu mu jaar ba ñu ñëw na Cheikh tuddal ñu si tuuti silsile bi ci gàttal ndax dañ ne yonent bi moo ko fi indi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ba mu indee kan moo njëkk a jël si moom ñu ne Seydina Ali moo njëkk a jël si moom Seydina Aliou ba mu jëlee ba pare ñu bëri dañ ne Hasan al Basri moo njëkk moo si topp ñu ne déedéet Hasan doomam moo jël dégg nga ko kana Hasan doomam nag ñu si jëlaat bëri na lool ba loolu sax ñàkk yaakaar ne du xaj temps bi tax lu bëri kàtta boobu moo tax ndax loolu moo taxoon ndax dama gis ne loolu day bëri ba ëpp dama gis ne am na yu nekk ci kanam moo taxoon yooyu bind ma mais nag ñooñu ñëpp nag nga xam ne ñu ngi jël kii dafa jëlee ci kii jëlee ci kii ba mu def Seydina Cheikh radiyallahu taala moom kasa mooy ki nga xam yàlla moo ko xéewalal waxoon naa ko léegi ñu jàpp ci yonent bi mu shafaatan amul benn digle amul kenn kuñ naan kii moo jëlee ci yonent bi Seydina Cheikh jëlee ci moom loolu mënut a nekk amut kon Seydina Cheikh moom moo jëlee ci yonent bi ci loolu benn digle dégg nga ko léegi xam-xam bi nag mooy tasawuf waaw du mooy tur bi loolu tudd léegi nag xarwaayam balaa jeex ma tagg ko balaa jeex waaw xarwaay tasu baat bi bëri na ay wuute lool am na ñu ne mi ngi bàyyi ko ci safaay ndax ka li anna madaaro ani ala tasfiyati war nga la mu wënde lépp pour lan la pour sellal jaam bi am ñu ne mi ngi bàyyi ko ci sifa li annahu ittisaafun bil kamalaati ndax boo melokaano boobu ci ngay nekkee ko mat am ñu ne mi ngi bàyyi ko ci sufatul masjidi nabiyya mooy ñu daan tuddee alu sufa li annahum mushabbahuna bi ali sufa ba alquran di ko jàngale am ñu naan ñooñu lañ ci namm am ñu naan mi ngi bàyyi ko ci suuf ndax li ëppoon seen colaay ñoom mooy suuf la ngir lan dañoo néewul àdduna lool dëdd ko lool nag waykat ba na la taxaalafu naasa fi suufi waxtalafu ja'lan wa zannu annahu mushtaqun min as-suufi wa lastu amnahu hadha al-isma ghayra fatan saafi fa suufi hatta summiya suufi mais nag kalimatu tasawuf fu mu bàyyi ko xarwaayam am nañ ci wuute lool waaye nag Abul Fath al-Basti nee na wuute nañ ci am nañu foog na sax mi ngi bàyyi ko ci suuf ngir seen réer
tur wi daal nee na man nekkuma di ko jox kenn lu asikem soo xam ne fay sell sellu ba nekk ku sell ba ñu tuddee ko ak suufiyu bu demee Kaashif Albas Baay nee na wa azal wajhu huwa awjahul awjuhi indi man anam bii mooy daal waxin bii man moo gën a nekk loo xam ne moo gën a ci mel suufi nag mooy lan mooy man safa min al kadri wamtala min al fikri wanqata ila llahi wastawa indahu al dhaabu wal madaru ay laa raxbata lahu fi shay'in doona mawlaahu ku sell mooy koo xam ne dafa sell ci nëx-nëx yi fees xalaat ci yàlla dog lépp jëmal ko lu yàlla moom boo ko tegaloon wurus ab doj xàmmewul wurus ab doj déedéet xàmmewul wurus ab doj loolu yombul de kooku mooy koo xam ne laa raxbata lahu fi shay'in doona mawlaahu amul xeem ci dara bay xam lii wurus la lii xaalis la lii doj la moom la boroom kase te nag loo si xamul nag mooy li nga xam ne moom mooy tasawuf pour nga yéeg ba yegg sa ah yombut de am na yoon am na fa war a jaar nag ba yegg sa nag waaye nag ak a jafe nag mooy mi'raaju mutasawwif ila al-haqaa'iqi tasawuf loolu yombut il faut nga def yi may wax nii balaa temps bi jafe fekkee may nga ma ko. waaw ñëwal. at-tawbatu inaabatu al-inaabatu al-xawfu al-rajaa as-sabru al-shukru al-waraxu az-zuhdu التوكل الرداء التسليم المحاسبة المحبة المعاينة التقوى الاستقامة الإخلاص التمانية المراقبة المشاهدة المعرفة il faut nga dellu ci yàlla il faut nga tuub tuub nag moo gën a jafe nag ñun dañ jàppee tuub de fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum dalikum xayrun lakum inda baarikum ñu ne nga yaakaar nga jël ko na astaghfirullah dégg ko loolu de loolu moom la nag ci saa aérien mais nag am na beneen mu dul tuub bu raj bakkan bi boobu mooy tuub dëgg boobu mooy dellu ci yàlla dëgg kon bala ngaa yegg ci dëgg li ñuy wax tasawuf nga nekk suufi ku sell da nga tuub dellu ci yàlla ragal yàlla yaakaar yàlla muñ cant sàmm dëddu àdduna bu wakkilu ci yàlla dégg ko jébbal si lépp yàlla rela say nooy yi ngay nooy nag li ngay xaatir ci yàlla ëppam li ngay xaatir ci wàllu àdduna mu ëpp dégg ko am mbëggeel ci yàlla am janoog yàlla ragal yàlla jub sellal dal am muraqaba fugul yàlla am mushaara gis yàlla yu waxoon sànq am maarifa bu rek naasir nee na yujaahid nafsa bi rabbil alamina wa yataala bi maqaamati yaqini xawfun rajjan sukrun wa sabrun tawba zuhdun tawakkulun riddan mahabba yasduqu saidu fi lmuamala yarda bima qadaru ilah lahu yasiru inda daka aarifan bihi xurran wa xayruhu xalaa min qalbihi dañuy dafa jeex tàkk waaye nag dañ la bàyyi nga mottali ci fi nga laal dem ba xam naa da ngay xeex ak bakkan bi nga bàyyi ñu mottali wàcca ngir lan ngir yàlla yu bërëb bindee fi waxuñu xeex ak bakkan bi rek ngir jiwu di déedéet na bakkan bi dellu ci yàlla ma ko bindu nga mën a wax inna lillahi wa inna ilayhi raajiun te doo dee naa yu dana muutu xam la ñu ne yaqaar ba dee nag ñu ba suuf déedéet dañoo war a delloo laata ñuy dee ndax boo dee ñu delloo la suuf li nga delloo ndax suuf mooy bi naa xalaat naa ko wax bu demee sax yëgal ko boo defee ni ne si nga dem wa ta'ala bi maqaamaatil yaqiini mu dem ba takkaayoo maqaama yaqiin maanaam dem ba am ilmul yaqiin passé ko am ay aynul yaqiin passé ko am xaqul yaqiin xam nga ñu xam ne yàlla ko ñu xam la dégg nga mais da ngay fexe am xaqul yaqin mooy yow nga fexe ko xam yow sa bopp yow. bul xam ne diw xam na ko bul gis na diw xam na ko yow da nga koy xam yow sa bopp. nga fexe fëgg ba la gar nga waxoon Moussa yaa Moussa inni ana rabbuka fa'lam alayka innaka bil waadi nga fexe ba yéegi foofu nag fëgg yow na yow la yow jage mi yow la dégg nga ko soo paree ba am maqaamat yaqin takkaayoo nga ko am nga ay xaqul yaqin loolu ak ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka in yaa fa ne dee la du dee boobu di dee hattaa ya'tiyaka yaqin nga am ragal yàlla yaakaar yàlla jant yàlla muñ du waxoon nañ ko léegi waaye wañ koy bekk way du àdduna wakkilu ci yàlla am ngërmande yàlla am mbëggeelu yàlla su ko degee nag day dëggu ak seedeem ci ñu muy jëflante man su may jëflante njaga dinaa gis na kii du njaga ñu ko jëflante li ñuy wax dëggu ci jëflante mooy li ma njaga wax ma def ko njaga dama ñëwal ma ñëw déedéet damay dëggal jëflante bi xam njaga kat la dégg ko su ko defee nag day gërëm yàlla lépp lu yàlla dogal ci moom jàmbu da koy gëm fii ne ngay mujj yasiru inda zaka aarifan bihi fii ngay mujj nekk aarif billah aarifan bihi ad-damiru yaudu ila llahi tabaraka wa taala
fii nga nekkee xorran gor bu sell kon gor bu sell mooy ku xam yàlla ku xamul yàlla yaa xam la ren wa xayroo ku du yàlla nag xalaa fiix min xal bi ci xol ba ku du yàlla dañ sa xol bi ndax inna fil jasadi mudqa isa sala jasadi loolu bu yàqoo nag man nee na am na duma bu nekk ci jëmmi doomu aadama su baaxee lépp baax na su baaxee lépp bon na ñu ne ko mooy lan ñu ne mooy xol waaye gars yi kuy borom xol parce que neexul ñu xam kuy borom xol kon ñu xam ne kon ku xam borom xol nangul borom xol si lépp day baax ndax yi def nekk sirru jismu qalbu nafs dégg nga ko yooyu nag moom mi ngi noonu rek sëriñ bi ñoo ngi lay jël bu baax a baax a baax ci am na solo ndax wax na léegi yu jaay bi nas rabbil alamin wa yattahamina bil maqamat al yaqin mel ni dafa nekk loo xam ne moo ñu may sax ñu tëjee si point boobu si yow te mooy pàcc bi mu jël si wàllu tasawuf bi nga xam ne ki nga xam ne mooy image liggéey te lu si boobu am na ñetti fan yi ñu ko def naa ni sëriñ daara yi nekk yaraatekat macha allah sol ngeen ko si benn xale yi doon fes del dafay mu gën a yokk si dañuy gis ne tudd na foofu yu am solo ndax wax na sago wax na raja wax na shukr léegi bu ñuy xool yoonu tasawuf est-ce que du kon ñagas gi mu ñagas maanaam naqari gi mu naqari nga xam ne tey bokkul ci si loo xam ne dafay ëyu bakkan moo tax nit ñi di ko daw wala tamit amul si li ñu tuddee tey raja ndax nit ñu bëri yaakaar nañ ne tey comme ni ñu koy waxee si jamono rokki mi rokki la lépp rek si ay dóor ay naxante nga koy am est-ce que tamit du loolu moo tax tey ñu si bëri xawam nañ ne lu gettu yoon woowu waaw si tumuranke yoon bi moom yoon bi néewut naqari ma lool moom yoon bi boo ci nekkee kenn ngay ragal kenn la mooy kan yàlla kase koo yaakaar kenn kase lay doon mooy yàlla kase te da ngay sant yàlla nag bu neexee ak bu naqaree léegi nag koo gis takkaayu mag yi wax fii bu ne ana suuf yi wax ko la suuf fii yam takkaayu li ñu wax fii yëpp mooy moom ragalul yàlla mooy njëkk se mooy yàlla koo gis maa fa jut surtout ndax moom a gënoon sax di wax ndax léeg-léeg gis koo xam ne day def benn affaire ñu wax ko mu ne lii si xaqiiqa la ko teg est-ce que wàllu tasu yow tasu dafa am mooy yàlla amul mooy yàlla bu ñuy teg ci xaqiiqa amut wéru nafsu kasa la xaqiiqa amul loolu bàyyi dañuy wax jamoo shariati maa tariqati ila alxaqiqati ural wasiqati sharia bu wér na nga jàpp bala ngaa julli si waxtu wa dem ca mbooloo ma boo weeru koor aj màkka jox asaka bi la wax soo paree nga am tariqa bu wér nag soo paree nga dëgëree ko xaqiiqa bu wér nag bu boolu ñett yi am maqaam am islam iman ihsaan boole ko seeni manazil lu la wax na la léegi bàyyi loolu tasawuf lay wax naka neex amul ci xam jërëjëf Seydi Ababacar jërëjëf di kontaan bu baax a baax si dalal bi ñu ko doon dalal incha allah di jaajëfal mboolem ñi mu àndal mu équipe bi mu àndal jógee ko fii ba ñàpp bàll na wax dëgg yàlla jegewul wax fi xam-xam tamit nag di ko sant bu baax a baax di ko si gërëm xam naa di jaar fi jaaraatoon demba di la jéggalu bu baax a baax si li nga xam ne nekk nañ ko si waxtu wi fa tabarakallah di gërëm ñi woote si téléphone bi ku mel ni tamit Alxaaji Omar Ñang ak Cheikh Abdoulaye Diaw ba si waa këram soxna Khady Touré ak ñi bëggoon a dugg yëpp fa tabarakallah te mujj ñoo dugg ak ñi doon teewlu ñëpp rek ñu ngi leen di boole di leen sant di leen gërëm di wax tamit Abou Cheikh Aboubacar na ko waxtaan wi gàtt na waaye wax dëgg yàlla bëggoon nañ mu gën a gudd ndax lu tax mooy dafa mel ni sax xaajalagoo li nga xam ne moom nga war a wax ndax li ngay waxtaanee waaye point yu mujj bi nga laal man moo ma gën a frappé ndax boo gisee tey ñu bëri di xaw a songu tasawuf mooy dañoo gis yoo xam ne xañ na ñetti tasawuf yi wala ñi ko créé ak fi mu jaar ku mel ne Abu Yazid al-Bastami ak kii consoram da ngay gis ne dañoo sonnoon si liñ doon bind seen jaamu yàlla comme ni nga ko waxee si baytu boobu moo taxoon ma bëggoon ñu gën a insister si baytu boobu waaye waxtu yi moo ñu ko doon may te ku nekk xam na ne si jamonoy sedd la ñu toll di jéggalu bu baax a baax di la wax sa kàddu gu mujj looy tëjee ndax wax nga tamit benn wax bu am solo boo xam ne dafa feeñal benn bind Cheikh Ibrahim bu ma mos a liir ndax dama ko mos a liiral si benn téere boo xam ne mooy mu ngi ko tuddee Uqtuluuni Fransa jamono bi ñuy nekk Mauritanie
mu ngi fay wax benn bayt bu am solo ne ashkuru rabban alhamal abdu shukruhu ndax fa asqaru atbaahi bariw min ashirk xamoon ni la fana yëpp waaw mu ngi noonu bu ko defee loolu dafay tegtale ne ñu mel ni yéen si seen yokk yitte dana tax nit ñi xam lan mooy tasawuf si benn mais dina tax tamit ki doon saaga di ŋàññi tasawuf ne ñoom nii lañ mel dina tax mu anière reculé wu si li mu doon wax dina tax tamit li mu waxoon wala mu mosoon ko wax dina tax mu génne lépp effacé ko dindi ko ndax léegi jamono yi mbind lañ toll jamono yi tamit yàqante waaye fi ngay yàq bu jublu yàq ko waaye jéem koo feeñalal dëgg wax na ko sànq si sa biir wax dina jégalu bu baax si 2 minutes incha allah ñoo mën a tëj si sa kàddu gu mujj si Awadou Keita kontaan nañ na bu baax kontaan nañu askur rabbi lay siri xaqira fa askur atbaahi uni bari unu shirki man na fay mun la uni lil fana bàyyi bi ne uni lil fana mi ne ma damay sant yàlla man bàyyi yas waskur rabbi ndax man bàyyi sama mbóot jërmeelut bu jërmeeloon duñ ñëw toog fii duñ ñëw di bàyyi mi ne ki gën a tuuti ci ñi ma topp dañu ci bokkaale yàlla bokkaale yàlla nag mënoo see dañ mukk na lu la nga nekk ku sell la ci nër comme ma waxoon sànq boo ko dund moo ko doon kon daal ci gàttal parce que kuñ naan kii suufi la luñ naan jikko ji rafet moo ci war a jiitu mbaax ba su war a jiitu jaamu yàlla su ma lee neneen luñ moo mel noonu mais nekkul bokk ci mu tasaw foon yi kon ñoo ngi jégalu baax di la sant baax sëñ Daga di sant liggéey Demba macha allah ñu koy sant bu baax a baax di sant waa ñàpp yëpp xam naa ñëpp bëgg nañ dugg di leen suñu mag suñu borom kër suñu mag waaw ba tey sa caméra ak njaboot di nuyu it Ngañ borom bi production mu ngi ànd ak ñun boobu lay di ko jël macha allah ñu gën a yu baax di leen sant bu baax di leen ñaanal baax yàlla yokk leen ci kanam a kanam rajo bi yàlla yokk ko dëgëral leen kàttan na leen kontaan nañ lool ñu ñooy lenn la may waxtu wu tuuti ndax fee ñu may ñaari wax projet boobu ñu koy xeeb moo tax it kon loolu la ñuy joxe waaw yàlla baax li duuf si nag bi xajul si cër di ko gërëm moom tamit ndax bëri na si jeunesse bi ñi nga xam ne lu mel ni yitte na leen mooy jël xam-xam tasaare ko loolu lu am solo la moom tamit ñu ngi ko si ndokkeel di ndokkeelal beneen yoon ki nga xam ne moo waral suñu xamante ak yow duñ dañ di ko wax mu sax Balla Touré ak soppem bi di Alxaaji Ba nekk fële sa kër Sëriñ Ba macha allah di ziare ñëpp di ndokkee ñëpp di jégalu tamit si temps bi nga xam ne xëcc nañ ko bu baax a baax ndax mawduu bi moo ko waral ak liñ doon waxtaanee ndax bi passé ñu ngi doon waxtaanee ak tariqa wa shurut bu ko defee shurutu tariqa lañ doon waxtaanee ak tariqa si boppam ñu bëggoon ajjuma bi ñu jëloon li nga xam ne moom mooy tariqa al muridiya waaye mujj ñoo am invité bi xam naa loolu dañ si gërëm ku mel ni si Adama Ndiaye ndax doon nañ si dox tànk waaye yàlla def na mujj ñoo am waaye ba tey ubbi nañ suñu bunt incha allah bu ñu ko amee waxtaan incha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp mboolem ki nga xam ne rek mu ngi doon teewlu si 88.7 la rajo RIP FM seen mbokk loolu Oustaz Ndiaga beneen àjjuma beneen invité in uridu illa al islaha ma stataatu alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh